Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Seck jamono yi mooy def buzz moom ak Soxna Aidara ci tuxu gi nga xamante ni war nañ koo tuxu fële ca Mbour mu nekk li nga xamante ne information bi nga xamante ne bi benn influenceur moom moo ñu ko jox depuis loolu nag ñu si bëri nag ña ngay jàmbat ci wàll dem gi nga xamante ne Wally Seck war na koo jóge fii dem fële ca fi nga xamante ne moom moo di Mbour. Soxna Ndeye, Wally bu jógee fii dem Mbour est-ce que du dafa war waa Dakar? déedéet du war waa Dakar lu tax? xam nga Junior couple boo gis waaw. dañoo war a am intimité Mhm. intimité yaa sa soxna intimité yaa sa famille say doom D'accord. mais Wally day fanaanee tëgg Mhm. di tournée international dem fu ne ci àdduna Mhm. mais boo demee Ouest Foire Mhm. yow est-ce que mës nga dem Ouest Foire dem naa fa waaw. boo demee kër Wally Seck day mel ni weer maanaam banque la banque bu nit ñi di fayeeku pour rang kenn ku ne jëli sa enveloppe mais dañ koy perturber Wally mënul vie stable Wally day bëgg a tëgg sonn mënu ko te moom xolu or la yor mënul gàntu doomu aadama mais pourquoi nit ñi mënuñu am xel boo xam ni kii doomu aadama la comme ñun day sonn comme ñun dafa am yëg-yëg comme ñun nañ ko bàyyi mu noppalu ko mais toog buntu këram toog fa lépp te ñu ci bëri am ñoo xam ni fans lañ am ñoo xam ne dañuy wax soxla Wally li muy faj ci ay soxla suba ba ngoon te kenn mënu ko mais li koy gën a mën de xam naa li ko gën a dawloo mooy këram gi ñuy fees même ba si ñi mu dëkkal sax ñoom tamit dañuy sonn parce que dañuy bëgg a noppalu ko duñ ko mën xam naa nag looloo tax nag mu ne leen xaaral ma bàyyi waa Dakar daal di dem Mbour te Mbour bu fa demee xam nga ni kenn du ko déranger mu dund bu taw féex man loolu la mais pas wor dina noppalu bu baax daal mais dina noppalu ko parce que tamit nit danga koy may mu jàmm mais lan mooy solution bi ba nit ñi bu ñu xëyee dem kër artistes yi toog fa fanaan fa nekk ci buntu kër yi def yu kenn xamul léegi lan mooy solution Wally Seck ak actuellement tàmm ñaan rek gis nga boo tàmmee liggéey li ma lay wax nii rek question maman Virgile bi tontu nga ko parce que tey man mii Ndeye man liggéey rek laa xam man dinaa dem kër ay artistes dafa toog dama lay laaj ay fan sa club sax taluma leen mais yooyu ñu koy def day dem ba benn moment boo xamante ni duñ ko may ak jabaram ak ay doomam ñu am intimité ay Wally ak ñeneen ak ñeneen ñoom si jom ñemewuñu sax doxantu ak seeni doom dem plage mais ay nit lañ dañu war a dund dañ leen a war a bàyyi ñu dund seen dund mais teg leen choc fii dégg naa nag artiste Sénégal rek lañ leen tegee choc Europe boo demee artistes yi kii yi nii la ñuy doxantee kenn du leen lijjanti mais fii lañ lay sonalee munoo dem plage munoo yóbbu sa doom fenn parce que soo génnee nit ñi sam la ñee ña ngay lijjanti xaaj ñee ña nga naan fan man daal franchement moo yey ànd naa ceeg moom ci tuxu bi ci tuxu bi waaw. est-ce que du handicapé dara ci Soxna Aidara ki nga xamante ne business am yëpp fii la nekk. non du tout xam nga léegi diggante Mbour ak Dakar même pas ñaata minutes la sax. ay 30 minutes ay 30 minutes la. bon léegi xefa xippi la péage bi tax du yàq dara ak business am. waaw boo xamee daal foofu moo gën a tranquille bon moom jëkkëram nañ doog foofu resté ñuy may ko jàmm. macha allah mu am kër fii nit ñi di fa fréquenté ñu gis ne muy góor ñuy jigéen muy mag muy ndaw Ndeye Wade moom laa lay wax léegi ma ne la léegi actuellement Wally tey bu jëloon décision ba dem fi nga xamante ne bii moom moo di Mbour wax ji dina bëri tey mën na xaar lu nekk ndax léegi rek maa ngi lay wax maa ngi daan Wally ndax du war ñi nga xamante ne moom moo di waa Dakar am na sax ñu naan Wally dafa commencé beew moo tax mu bëgg jóge fii dem fa li nga xamante ne moom moo di ci Mbour est-ce que beew da ci am. waaw bu doon beew na bu yàgg ma xam naa ne xale bu tuuti la takk ay millions téye ko oto bu ne dawal na ko ay employé mu dawale leen oto kooku ba mu waree boobu doon beew moo ko yóbbu Mbour beew na bu yàgg nag tamit nañ waxante dëgg nit ñi bañ a sël mu jëmale kaw waaye bu doon beew na bu yàgg koo xamante ne à l'âge da xale bu tuuti li nga war a am nga ko sa papa macha allah def na fi lu kenn xam lu fi kenn deful woy fi lu fi kenn woyu yow nga ñëw nekk xale nekkoon footballeur ñibbi si fii toog ni damay sama tànk papa ci lay jaar tey nga yor ay milliards ñu lay jiiñ lu ne ci àddina nga koy bàyyi mu jàll Wally beew yóbbu ko Mbour kenn ku ci nekk nag lan lay sa vie luxe bi nga bëgg a dund kenn ku ne bëgg na ko dund tamit waaw parce que xam nga léegi kilifa yi star yi ñu ci bëri Mbour lañ am kër mais est-ce que tamit looloo tax tamit mu bëgg dem non man gëwuma ne Wally dafa beew Wally du beew Wally boo xoolee
Wally rek nga xam ne Wally du nit kuy beew mais Wally macha allah. mais yal est-ce na ko que yàlla xeebul fa cat. est-ce que xeebul waa Nord Foire tamit. non xeeb waa Nord Foire Wally ni muy xeebee waa Nord Foire. ah jékki-jékki rek. non dem yoonam nii mais kenn ku ne bëgg nga am fii Balla Gaye fan la dëkkoon di fii. waaw. mais bi ko yàlla dimbalee ñaata kër la am fii daf ñu ñu ko waa ca Géejawaay ni Maris maa ngi nii. mais Ndeye Wally bul fàtte immeuble la yor immeuble. waaw mais immeuble moom li ko tax a dem daal moom moo ko xam mais du beew du dara gars yi ñoo sonalee lakkale. nañ ko rafetal. du dëgg. mais bu ñu wax beew man daal pour man beewul quoi. ñu gis ne ki nga xamante ne moom moo di Soxna Aïdara tamit nekk. voilà kii Soxna Aïdara est-ce que du couple intime moom tamit la soxla. moo tax mu dem mën a dem fële. mais jigéen bu ne nag bëgg nga nag soo sañoon yaa ak sa borom kër. ak say doom mais ngeen dund bu stable quoi. parce que kenn ku ci nekk loolu nga bëgg di dund ak sa borom kër dund bu stable dund bu féex dund bu dal kenn du leen déranger tamit mais munoo yow tamit yaa ak sa jëkkër di voyage di tëgg. yow ngay tëdd yow dong di banku bëgg nag bu ñëwee nag nga war a nag macha allah yaa sa jëkkër mu neex. ay nit toog fee ci fenêtre yi sonal leen ba tax na moom daal li ma wax rek dem bi moom franchement dinañu wéetal. waaw mais tamit mais nag ndey nag influenceurs yi tam ni ñuy ñëwee kër Wally tamit c'est trop c'est exagéré. waaw léegi nag kon wax ji feneen bu lay la ku nekk ñëw loolu te nit koo xam te ni tamit dafa soxla li nga xam te ne bii moom moo di. intimité dañ ko waxtaanee. intimité kenn ku ne ñëw di réyal dara di wane ne man sama xarit la. nekk ci këram gi rek ba yenn heure yi kenn ku ne na toog sa kër gérer sa jabar. mais su Wally demee nag day waat est-ce que artistes yëpp duñ dem. non duñu dem parce que Wally moom bu demee dem bi duñu neex mais mi ngi ci jàmm tukkiwul demul Ndar demul fete Mbuur gi nga xam ni macha allah mën nañ jóge fii sax taal suñu oto dem Mbuur tamit. mais est-ce que yaakaaroon tamit situation bi muy tax mu jóge fii dem mën na faa fekk situation bu pire parce que tamit Wally star la nañoo xam ne dëgg. fu mu mënti nekk ci àdduna bi nit ñi dañ ko fay fekk est-ce que yaakaar na li muy dund fii bu demee fee mën na faa dund lool fréquentation buntu kër yi fréquentation biir kër yi fréquentation yooyu. nit ñi yaakaar nga ne dina jël ay matukaayam. dina ko jël kay parce que fi ne nii bi ñu amee gardien yenn tuba yi gaare di tëmbal mu ne la gardien bi ni ko waaye sama voyage yi nga taalal sa oto ñibbi dañ sonn dañu noppal. dañ ko ñëw de. ba tey wax naa leen ko ne naan li nga xamante ne bii moom moo di actualité fii ci Setsima TV dañ leen koy jox ba mu mat sëkk ba kenn doon not yi mu nekkoon nag point yi nga xamante ne dañ leen ko doon développé fii ci Setsima TV xanaa rek Ndeye Wade ma daal lay bàyyi rek nga tëj ñu jox nit ñi dig daje beneen yoon incha allah day looy tëjee. waaw ni muy tëjee mooy di rafetluwaat bokkaat ak yow plateau bi di wax ni macha allah doomu aadama yi li ma leen di wax rek nañ di sellal. di jubal tey di xam ni Maman Virgile lii ñu ko def ñaaw na de nit ku liggéeyam ba taxawal lii amoo looy def lu du nekk ci biiram ba pare di ko sàcc te wax dëgg yàlla lu olof njaay naan loo bëggul ku la ko def bu ko def nit boo taxawal rek solo mbubbu maman bi ni boo ñafe woon sa life ba toll fii ñu wommi la wat la ne lan nga koy dundee di nuyuwaat mbokk internet yi di nuyuwaat macha allah sama yaay di ko ñaana jàmm di nuyu sama rakk bi ñu doon tuddal démb Marème Ndiaye macha allah bébé bi ne mu tuddee ko sama papa muy lu ma neex di nuyu papa gay jëkkëram ni ko def nga lu rafet di leen ñaanal jàmm ba beneen yoon ci beneen numéro jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf mbokki internet yi dina jaajëfal saa su nekk seen mbégte suñu bànneex ni ngeen ko bëgg rek lañu koy defee jërë ngeen jëf. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.